salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp ci chaîne bi tey nag ñu dikk ak yéen ci gént ñu lay dóor wala gént ngay dóore bokkul nag ak gént di xeex. waaw ñaar yu bokkut la. xeex mooy ngay dóor ñu lay dóor. gént nag di dóor sa doom wala di dóor nit nga xam ne fayiwul dafa taxaw nga koy dóor rek loolu loo koy jox la du lu aay wala loo koy defal. boo géntee yow sa jëmi bopp ñu lay dóor ka lay dóor dana la jox dara wala lum lay defal la kon du la aay. bu dee gént nag di xeex loolu mooy tekki ab jàppante wala seytaane yu la toppit dañ koy def wala rab daf koy def wala jinne daf koy def. ñaare ngay gént léeg-léeg sax mbooloo lay doon moo xam ne dañuy xeex ak yow ngir faagaagal la wala yu demee noonu. loolu lu ci gën a bari benn pexeb seytaane lay doon wala jinne wala rab wala boog ñu lay fexeel wala pexe ay nit. waaye amma jëmmi na ngay gént ñu lay dóor ak dóor yi du metti nga xam ne xeexoo defoo dara danga taxaw ñu lay dóor yi metti moo xam karawaas la moo xam lu mu mën a doon loolu luñ lay defal la bokkul na ngay gént ak di xeex. loolu nañ ko ràññal na xamee ko bu baax a baax. moo tax gént yomb la firi bari na lool ñu koy firi ci jamono ji te fekk boobu sew-sew yooyu ci biir duñ ko xam. ñaara ni ci ñu bari ñu koy firi dañuy réeral nit ñi waaye dafa am ay sew-sew yu bare bari yoo xam ne lu ñuy jàng la xam-xam bu ñuy jàng la desu ko fortaatu. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci wàllu gént tey jii ba beneen yoon incha allah bu leen fàtte di wéy di abonné ci seen chaîne ndax bokk na ci li koy jàppale. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.